Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. mbokk yi doomi aadama bi ko yàlla sàkkee daf koo teral teraanga jim ko jox tax na doomi aadama doon ki yàlla gën a bëgg ci lim sàkk wala qad karram naa bani aadama yàlla suñ boroom dafa teral doomi aadama def ko mu gën ci li mu sàkk sàkk gi ko yàlla sàkk nag def ko mu gën ci li ñu sàkk tax na suñ boroom daf ko defal xéewal yépp terale ko xalaqtul ashyaa li ajlik wa xalaqtuka li ajli mbooleem lu yàlla sàkk ci kaw suuf daf koo terale doomi aadama nag ba ko yàllay sàkk moom daf koo sàkku ngir mu jaamu ko kon mbooleem lu nekk ci kaw suuf yow la ko yàlla terale tere nga juju tax na bam la sàkkee muy sa cosaan di aadama alayhi salaam yàlla da koo wàcce fa mu gën a fonk muy àjjana aadama bi ko yàlla sàkkee daf ko wàcce àjjana fonk gi mu ko fonk ak teral gi mu ko teral mu wàcce ko ca fa mu gën a fonk di fa teral ay tànneefam te mooy àjjana aadama nekk ci àjjana wéet ci biiri nelaw suñ borom soqee ci ak faaram bind ci sun maam Hawa mu yewu fekk ko ci peggam ne ko maa anti loo doon mu ne ko jigéen laa mu ne ko lu tax yàlla sàkk la mu ne ko li taskuna ilayya ngir nga dalloo ci man kon aadama ak ka ko yàlla booleel muy Hawa di doomi aadama yi njëkk ci kaw suuf yàlla sàkk leen fonk gu yàlla fonk doomu aadama tax na mu terale leen àjjana wax aadama ak Hawa ni aadama dëkkal àjjana yaak sa soxna si uskun anta wa zawjukal janna yow yaak sa soxna si dëkk leen ci àjjana ji àjjana ji ngeen di dëkkit fu leen neex ci àjjana man ngeen faa xéewoo wa kulaa minha ragadan haytu shi'tuma fu leen sopp ci àjjana ji yaak sa soxna si man ngeen faa bànneexoo man ngeen faa xéewoo di fa xéewlu waaye nag wala taqraba hadihi shajara garab gi moom bu leen ko jege xoole yàlla fonk gi mu fonk doomu aadama teral gi mu ko terale àjjana boole na ca yar ndax defal bul def defal mooy xéwlul ci àjjana fu la soob bul def mooy bul jege garab gi bul def mooy bul jege garab gi foofu bind yu bari feeñ fi bokk na ci bind yi fi feeñ mooy li yàlla mi fonk doomu aadama teral ko li mu ko xéewale looloo gën a yaatu li ko yàlla may ci àdduna moo gën a bari li mu ko tere lépp lu mën a doon la ko ca yàlla may xéewale ko ca moo gën a bari lam ko ca tere bu dee ci lekk yi yàlla daganal doomu aadama mën koo jëfandikoo bari na benn rek la ko ci tere mooy loo xam ne diineem daf ko koo tere wala mu doon yëfi jàmbur boo dee ci naan yi yàlla daganal bari na genn rek la ko ci tere ci diineem muy loo xam ne bu ko naanee ne tàggali ko sagoom wala mu doon yëfi jàmbur kon loo ci dem da nga fekk la ko ci yàlla te daganal la ko ci yàlla may mooy gën a bari fuuf lam ko ci tere boo demee ci jigéen lislaam may na ko ci ñeent ñoo xam ne mën nañ koo lew kenn rek lañ ko ciy tere mooy ku mu tëkkul kon lislaam boo xoolee suñu borom subhanahu wa taala
bi mu sàkkee doomi aadama terale ko àjjana yim ko may ci àjjana ji moo gën a bari lam ko tere mooy lan wala taqraba hadihi shajara garab gi moom bu leen ko jege. waaye doomi aadama ni mu soxlaa yar tax na lim koy daganal àjjana lim koy may la mu bari doomi aadama jàll na yemul fañ ko yamloo jàll na laal lañ koy tere mu tàmbale ca suñ maam ya ndax lii tax muy laal luñ koy tere daa am ku am doole ku ànd ak moom te saar su ne lam koy xiirtal mooy lu ko yàllay tere mooy lan yàlla ne ko bul jege garab gi seytaane di noonu doomi aadama te fu mu toll day bëgg doomi aadama nekk ci fitna moo ñëw di ko man-mane fa azallahuma sheytaan ba wàcc loo leen aw yoon ban laal garab ga yàlla doon tere ne bu leen ko laal bañ laalee garab ga nag kon yar bi mu loon leen yar ci defal yar bi mu loon leen yar ci bay bul def nangam doomu aadama lam ko ne defal def na ko waaye yëmu ca daa jàll ca lam ko doon tere yàlla nag li muy fonk doomi aadama bu teree doomi aadama dara doomi aadama def ko daf koy sanctionné àjjana la ko terale woon ne ko yemal fii bul jàll fee doomi aadama bi muy aadama bi ci suñ cosaan ak suñ maam Hawa jàll laal la yàlla doon tere yàlla ne ihbitu minha jami'an wàcc leen foofu nekkatun seen place kon boo xoolee cosaanul nos sosug doomi aadama ci yar dafa ànd ak moom ndax doomi aadama day aaja ñu koy jubbanti saa su ne ndax dafay wàcc yoon fu mu toll ndax nit bi ko yàlla sàkk dañ koo sàkkee maanaam muy fàtte bu amul ku koy fàttali du sotti te ji biir fàttali googu yar daf cay bokk nit dañ koo mooñaale ak dëng bu amul ku koy jubbanti du jub ci biir jubbanti googu ci la yar bi feeñ nit dañ koo mooñaale ñàkk a xam bu amul ku koy xamal ci réer lay dund ci biir xamal googu ci la yar bi feeñ kon nga xool ne doomi aadama toujours saa su ne ndëngte gi ak ñàkk xam gi ak ñàkk jub gi looloo tax ñu war koo yar ndax ñi koy séq dañoo am doole te kenn ku ci ne lam bëgg ci moom mooy mu def ab safaan ñeent ñi ngi séq doomi aadama looloo tax ñu koy yar ba mu dëgër muy seytaane bànneex bakkan adduna ñeenti noonu yii ñoo séq doomi aadama te saa su ne la ñuy bëgg mooy mu wàcc aw yoon looloo tax doomi aadama mu laaj ñu yar ko seytaane bànneex ak bakkan ak dunyaa ku leen fetal daaneel nga noon yu bon yaa kon ñeenti noonu yii ñooy gàllankoor doomi aadama mu laaj ñu yar ko ba mu dëgër ndax inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahula kon doomi aadama bi ko yàllay sàkk xamal ne dafa ànd ak yar boobu mooy tax mu tegu ci yoon waaye bi mu weesoo suñ maam aadama ak suñ maam Hawa la soqi ko ci ñoom di ay doom yàlla dafa soxla doomi aadama boobuy soqi ko ci ñoom ñu yar ko looloo tax yàlla sàkkal doomi aadama ñaar bi muy juddu fekk leen mooy ku juddu bu jaaree fa mu war a jaar buy ñëw àdduna dana fa fekk ñaari nit yu ko séq kii ñu koy tudde baay kii ñu koy tudde yaay ñoom ñaar ñii nag dañuy veeye dañuy taxaw ci njàngum gone gi ak yar ko baay yàlla waajal ko ne ko yaa war a saytu njaboot gi yaa leen war a dundal yaa leen war a taxaw yaa leen war a yar yaay yàlla tàggat ko ci ne ko yaa war a toppatoo doom ji ndax li muy bang ji mu yor yow la yàlla waajal ngir nga mën koo yanu ngir nga mën koo dékku ci kaw yërmande ci kaw ak nooy ci kaw cofeel ci kaw mbëggeel kon doomi aadama bu ko yàlla sàkkoon wàcc ko ci ko suuf te fekku fi ñu koy toppatoo su boobaa du sotti looloo tax nag doomi aadama bi mu fa wàccee ci kaw suuf rek yàlla boole ko ñaari waajur yoo xam ne kii baay la kii yaay la ñu am cofeel lool ci doom ji lu dal doom ji duñu amati jàmm bala ñu am jàmm doom ji daa ànd ak sagoom
léeg-léeg ñuy gaañ seen bopp sax ngir doom ji dund léeg-léeg ñuy gaañ seen bopp ngir doom ji nekk ci jàmm cofeel gi ñi am ci moom day kawe geneen cofool saa bu faatu teewee mën nañoo faatu seen doom dund saa bu lor teewee mën nañu jël lor ja seen doom jël mucc ga kon du lépp fonk gu yàlla fonk doomi aadama la ak boole kook ñu koy tàggat ñu koy yar kon mboolem ku mës a judd rek li tax yàlla boole la ñaari wajur mooy ngir ñu saytu la ndax yàlla kat bu ko sooboon mu sàkk doomi aadama mu judd mu am te du am ay wajur ndax kin soqi ko muy aadama amul baay amul yaay aadama yàlla ne ko kun mu kaana yàlla lu mu ne kun loola kaana yàlla lu mu ne amal loola am aadama yàlla ko amal ci coobareem aadama amul baay amul yaay bu sooboon yàlla nag doomi aadama yépp dafa leen di sàkke noonu duñ am baay duñ am yaay kon bu yàlla sàkkale doomi aadama baay ak yaay am na lu tax mu sàkk la tax mu sàkk ko nag toppatoo gi saytu gi yar gi ndax bari am maanaam mboolem façon sàkkin yàlla sàkk na ko yàlla sàkk na lu amul baay amul yaay muy aadama yàlla sàkk na lu am yàlla sàkke na ci nit comme suñ maam Hawa nga xam suñ borom mi ngi ko feqe ci faaruk suñ maam aadama sàkk ko yàlla sàkk na lu am ndey te amul baay mu yonent yàlla Isa alayhi salaam yàlla sàkk na lu am ndey am baay kon war na la ne lu ko soob rek mu am bu ko soobee mu sàkk lu amul ndey amul baay muy aadama bu ko soobee mu sàkk ci nit muy Hawa bu ko soobee mu sàkk lu am ndey te amul baay muy yonent yàlla Isa bu ko mu soob ko nag mu sàkk lu am ndey am baay kon war na leen lu ko soob mu am kon bu sàkkee lu am ndey am baay am na yilla jujoon daf caa bokk juddu ñu xam kuy sa baay fierté la ci doomi aadama juddu ñu xam kuy sa yaay fierté la ci doomi aadama ñoom ñaar ñu ñooy taxaw ci sab yar taxaw ci toppatoo la ba la war a sotti yow kon loolu ci tënk mënees na ko wax ci fonkeel gu yàlla fonk doomi aadama ak teral gu mu ko teral ak wormaal gu mu ko wormaal ba tax ba mu juddoo rek ak ba mu tàmbalee rek ak fa mu sosoo yàlla boole ko ak yar bu ñëwee ci lislaam mbokk yi lislaam diine yar la moom mboolem yónnenti yàlla masa yónni ci kaw suuf yépp dañ doon taalim di taskiya dañ doon jàngale di yar ba ci yónnenti bi ci mujj di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomi aadama bi ma wax léegi yàlla daf ko sàkke muy wéradi fu mu toll looloo tax yàlla di yebal ci moom ay médecins yu koy faj médecins yi mooy yónnante yi ñu yónni ci kaw suuf yónnante bu ñëw nekk médecin faj ñam jaboote faj nam jamonool su mission jeexee mu dem doomi aadama delluwaat ci wéradi yàlla yabalaat beneen yónnante mu ñëwaat jàngale yar nekk ab médecin di faj su liggéeyam jeexee mu dem doomi aadama delluwaat ci wéradi ba yàlla yabal ko lu tolloog ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci ay médecin mooy jaysun di ñetti téeméeri yónnante ak fukk ak ñett yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo ñëwoon di jàngale ak a yar maanaam nekk ay médecin yooyu faj doomi aadama ba ci médecin yi ki yàlla jox faj mi nga xam ne boo xasee faj beneen médecin du ñëwaat di xaatimu nabiyin di imaamul mursalin di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox ko nag médicament yi doomi aadama di soxla yépp ila qiyaami saa yàlla teg ko ci loxoom pour mu war a faj fajeen woo xam ne boo xasee faj ñum fi bàyyi ñoo fiy nekk waaye beneen médecin du ñëwaat ginnaawam bu bees bu yàlla yebal xanaa kay ñu koy wuuti ci ron kilifteefam di jël am njàngaleem di ko def ba bis penc di taxaw moo tax mu innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon moom dafa ñëw ngir wan nit ñi teg leen ki yàlla bëgg ni yàlla bëgg nit ñi mel ko moom la jox sayyidina muhammad mu andi ko kooku it ba la mu andi mooy lislaam nag ba mu tàmbalee rek diinay jàngale diinay yar la ndax saar wi njëkk a wàcc ci alquran da lay jàngal ne lislaam diinay jàng la muy iqra tax yónnent bi alayhi salaatu salaam kat naka jekk dafa doonoon tànneef boo xam ne danaan wéet di jaamu yàlla
da daan wéet di wéetal yàlla. keroog saar wa njëkk a wàcc ci moom ca xuntuma Jibril andi ko lam njëkk a andi jàngale lay tegtale mooy kon wane ne diine ji diine yi jàng la. moo tax sëñ daara bi njëkk a jàngale mooy Jibril donga bi njëkk a jàng ci lislaam mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. daara ji njëkk ci daara yi mooy xuntuma mu ñëw ne ko iqra mu ne ko mënumaa jàng mu jàpp ko fitnaal ko bàyyiwaat ko ne ko jàngal iqra mu ne ko mënumaa jàng mu jàppaat ko fitnaal ko ci yoonu mujj wa ci la ko sa baat ya njëkk ci alquran iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka lakram alladi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam kooku di ay yi njëkk ci alquran di la wan ne lislaam diinay iqra la diinay jàng la ab jullit sëñu ta ñàkk a jàng ndax lislaam ji muy woote woo diinay jàng la jàngalekat bi njëkk ci jàngalekat yi mooy sayyiduna Jibril donga bi njëkk ci donga yi mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam daara yi njëkk ci daara yi mooy xuntu mam ko doon saye waaye tam nag dégg nga ci ne am njàng day ànd ak fitna ndax bu kenn doon ànd ak jàmm ak naflaay cim njàng sayyiduna Muhammad am ko te ba muy laata sa yooyu ci alquran toggoon na ci fitna di wane ne kon am njàng bala moo dugg ci nit ki faw nit ki sonn ci kon lislaam diinay jàng la mbooleem ñi nga xam ne it dañoo dugg ci lislaam am nay njàngale dañ leen a boole ñu leen di jàngal ndax yonent bi mu ñëwee kat suñu borom jox ko diine lislaam mu andi ko diine ji da koo teg ci kaw ay règle yoo xam ne ay kenn la benn mënu cee ñàkk bu ci ñàkk lislaam du mat muy juróomi ponk yooyu nag mbokk yi dañ koy jàngal doomi aadama bi kon lislaam diiney jàng la moo tax kenn sañu te jàbbatu diineem di gëmee nu ko neexe kenn sañu te jàbbatu jaamu yàllaam bi jaamu ni ko neexe lenn lu ne na nga ko war a defee noonu nga ko war a defee soo ko deful noona sa jaan du wàcc looloo tax jàng am solo moo tax nit buñ ma teeb mu kàllaf doonub jullit lépp lu muy def ci diine buñ ko laajee lan mooy ab atteem daf caa war a tontu lépp lu nit di def ci diine te xamul atteem mën naa def ci biir lu koy yàq te du ko yëg te ab jullit na xam ne adduna ji di kërug sax waaye amoo lay ci kaw adduna ji lu dox sa digganteeg jàng akub yar boo ne damay liggéey bi moo ma tax mënumaa jàng liggéey taxul yàlla sàkk la jaamu yàlla tax yàlla sàkk la te jaamu yàlla bala nga koo mën a def da ngaa jàng te bépp barab boo mën a jaar lay woo mën a teg ci sa kanam te jàngoo li nga war a jàng su ëllëgee da nga teew ci kanam yàlla moom jaamam bu soobee ab borom bi mu jéggal ab jaamam yoonu kenn nekku ci waaye li gën a wóor mooy nga jaar fi nga war a jaar kon doomi aadama bi lépp lu muy def ci diine buñ ko laajee luy atteem daf ko war a xam daf ko war a yitteel kon ndax lislaam ji muy woote woo diinay jàngale diinay yar la ku yaru da nga koy royee ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yàlla daf ko tàggat yar addabani rabbi fa ahsana ta'dibi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla ko yar wa innaka la ala xuluqin azim yàlla ko def mooy mboolem borom jikko yu rafet yépp ci sayyidina Muhammad lañ ko jëlee sallallahu alayhi wasallam kon yàlla da koo tàggat yar ko def ci moom jikko ju rafet ku dib jullit piir sa jikko day rafet ndax ku dib jullit piir sayyidina Muhammad mooy nekk sa royukaay te ku sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk sa royukaay faw nga yaru faw nga am xam-xam jullit bu gën a dëggu ak njullit mooy jullit bu gën a roy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jullit bu gën a tegu ci yoon mooy jullit bi gën a teg tànkam te fa ko sayyidina Muhammad tegoon sallallahu alayhi wasallam kon looloo tax l'islam nekk diinay jàng l'islam nekk diinay yar yitteel l'islam lool ci njàngaleem ci barab yu bare bari di xam ne yaray tax jàmm am yaray tax société nekk ci jàmm yaray tax aw ay daqu yaray tax société mucc ci aw ay kon yu yëpp ay bind la yoo xam ne dafay tegtale l'islam dafa ñëw nekk yi diinay jàng nekk diinay yar ci tënk boo ñëwee ci Cheikhuna Ahmadul Khadim moom it am njàng akub yar daf ko yitteel
yitteel gi mu ko yitteel tax na ku dib taalibe di ko woote woo amuloo lay ci ñàkk a jàng amuloo lay ci ñàkk a yaroo ab murit buy woote woo Sëriñ Tuubaa daa war a jàng ba ne ar daa war a yaru ba ne nër daa war a yeewu ba ne jar kooku murit moo di murit xàqan murit dafay jàng murit dafay yaru murit dafay yeewu moo tax sëriñ bi ci njàngaleem ni mu tëralee kenn mënta dund njàngaleem sëriñ bi te jàngoo kenn mënta dund njàngaleem sëriñ bi te yaruwoo ndax daaree alquraan ji daaree xam-xam ji daaree tarbiye ji daaree alquraan ji dañ la ciy digal jàngal la dugal la jàngal la ci alquraan daaree xam-xam ji dañ la ciy dugal jàngal la xam-xam ba li nga war a xam ci diine nga xam ko daaree tarbiye ji li ñu jàngal dañu la cee tarbiya ba say cër nangu ko kon murit buñ noppi ci moom ba fi li war a nekk ci moom nekk ci moom day jàng day yaru day yeewu ñett yi nag képp ku di murit te jàngoo képp ku di murit te yaruwoo képp ku di murit te yeewuwoo woote woo ak murit ci nga nekk waaye la tax ñu naan dëgg-dëggi murit nekku ci te loola sëriñ bi moo ko jàngale ci am njàngaleem sëriñ Tuubaa jàng ak yar yitte gi nga ko yitteel tax na mu taalif ay taalif yu bari bind ab leetar jëme ko ci mboolem taaliba buy woote woon sëriñ Tuubaa mooy sa kilifa daal di bind ci leetar bi ne digal naa képp kuy woote woon may sa kilifa nga dem jàngi lépp lu yàlla gàll ci mukallaf mu war koo jàng te di leen xamal ne li ma leen di digal ngeen war koo jàng warlul naa leen ci ay taalif yoo xam ne bu ngeen demee da ngeen ko ca fekk loolu tax mu taalif ay téere yu baree bari tasawudu sixaar tasawudu subbaan magaaliqu niiraan munawiru sudur mulayinu sudur jësbatu sixaar mawahibul quddus masalikul jinaan xoqal bu kaaw jaalibatul buruur yooyu yëpp sëñ bi daf koo taalif ngir taalibe yi daf koo taalif ngir bëgg ñu jàng ndax daf leen di wax ndigal ci ñu jàng li yéeme te yéeme kay mooy ki koy woote woo te jàngul fan la ko teg sëriñ bi njàng ni mu ko ñoree ba tax mu taalif téere yi wax ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti idrasmuhu afa sama xam-xam yi day yulli xam-xami diine di leeral ngirum yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca jamono ja nga xam ne ca la ngir ma ràppe woon njàng ñor ko lool ba tax mu taalifal ndaw ñi ay téere taalifal mag ñi ay téere taalifal ñi nga xam ne dañoo toll ci seen diggu doole ay téere ku toll ne Sëriñ Tuubaa ak ni mu ñàkke woon jot taalif yu bari jëme ko ci mbooloo lay fulla ak fayda mooy képp ku bokk ca mbooloo moomee nga jox cër sëñ bi jox war ma sëñ bi jox teggin sëñ bi ba jàngi li nga war a jàng ci diine boo demee ci téere bi nga xam ne daf koo taalifal ndaw ñi tudde ko tasawudu sixaar ca njëlbeenu téere ba ca muqaddima ba yaa ngi cay dégg luy tegtale na am njàng yor na ko wax na ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu yéen mboolem gone yi bu leen ittewoo lenn lu dox seen digganteeg jàng ak njub bu leen ittewoo lenn luy dox seen diggante ak njub mu mel ne dañ koo laaj ne ko buñ ko bëggee fuñ koy wute mu ne na ngeen ittewoo xam-xam wa bil ulumi istaxiloo na ngeen jàngi xam-xam wastaxiloo bil xifsi wa tilaawa wajtaniboo majalisa shaqaawa na ngeen ittewoo jàng alquran ba mokkal ko di ko jàng fu ngeen toll te na ngeen woytu bépp barab boo xam ne ak texee di la di andil barab boo xam ne dañ fay naan dañ fay kàtt jaxasoo góor ak jigéen di fa diglu musique sëriñ bi nee na woon yuy mooy jotaayu texee di na ngeen ko moytu mu mel dañ ko laaj ne ko suñu ittewoo xam-xam ittewoo njub di jàng alquran di ko mokkal te di ko jàng te moytu barab boo xam ne ak texee di lay andil koo ñuy digal ñu taqoog moom mu ne na ngeen taqoog koo xam ne ku baax la jaamukatu yàlla lay doon boo taqoog moom mu yóbbaale la ci jaamu yàlla ga wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida loo bëgg mu tëla da ngay ànd ak ay nitam ku bëgg a baax mu tëkko nay ànd ak ñu baax ñi léegi mu baax waaye ku bëgg a bon mu tëkko it nay ànd ak ñu bon ñi day mujj bon loola taxoon Sëriñ Tuubaa xam-xam yitteel ko lool
wax na ci biir téere boobu di téere boo xam ne téere bu doy war la di tasawudu sixaar andi ci ay atte ci wàllu jàng. am na ku ñuy wax al imaamul awfi nga xam ne téereem moom la Sëñ Tuubaa taalif mu tudd tasawudu sixaar. imaamu awfi dafa wax ne ku julli niñ ko santaanee ba noppi te xamul farata yi xamul sunna yi julleem nga baaxul. ku jàppe niñ ko santaane te xamul farata yi sunna yi njàppam ma baaxul. ku sangoo farata niñ ko santaane te xamul farata yi sunna yi cangoom nga baaxul. am ñeneen ñu ñëw ne cango ga baax na waaye waxi sëriñ bi moo ma ca ñor. sëriñ bi ba muy jeexal wax ji lu mu wax man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. képp ku réere farataam te laaju ko képp ku war a jàng diineem te xamu ko kenn tooñu ko moo tooñ boppam kenn ëllëgu ko moo alag boppam. kon téere bii Sëñ Tuubaa taalif muy tasawudu sixaar taalifal ko ndaw ñi war naa tax képp ku di murit xam-xam yitteel la. képp ku di murit nga def sa yitte bala nga war a xam ci diini nga xam ko. yemul foofu taalifal na ndaw ñi toll ci seen diggu doole téere bu ñuy tuddee tasawudu subbaan. tasawudu sixaar moom ndaw ñi toll ci jàng ñoo ko moom. tasawudu subbaan nag ndaw ñi toll seen diggu ay jeunesse bi ñoo ko moom. ñi toll seen diggu doole ñoom la Sëñ Tuubaa taalifal téere bi ñuy wax tasawudu subbaan boobu sëñ bi wax na ci biir waxante bu dëgër te am doole di waxante boo xam ne képp ku di taalibe war nga ko bàyyi xel. wax na ci biir waxante ba ne yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal fa qaddimoo taalluman ala amal. yéen waxambaane yi toll seen diggu doole su ngeen ragalee gàcce ëllëg na ngeen jiital xam-xam ci lépp lu ngeen di def. daal di wax ne yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen sàkku ji xam-xam bala ngeen di jëf dara. gàcce nag mën naa am fii ci àdduna gàcce mën naa am àllaaxira ci ku jàngul. gàcceeg àdduna dara rawu ca doon ku ne léng doonum ponkol samp sa kër te xamoo dara. njaboot yi nga yor xamuñ dara ñi nga jur xamuñ dara muy kër ñu xamul dara am na fi. loola gàcceeg fii ci àdduna la. yor sa njaboot te amoo benn masala boo leen mën a leeral ku ca laaj dara nga ne ko nañ dem ci bay diw ñàkk nga bopp ñàkk nga fulla ñàkk nga fayda te xaw ma foo koy lay tawaay du yoonu murit. ndax yoonu murit kër Sëñ Tuubaa lim la digaloo mooy nga jàngi bala nga ne léng ne dëgër yor sa njaboot nga xam li nga war a xam te loolu mooy gàcceeg fii ci àdduna. di xaar nag ëllëg yawmal qiyaam bu la yàlla jéggalut yàlla yor yërmaaneem de ku ko neex mu jéggal ko ku ko neex mu yërëm ko waaye bu la yàlla jéggalut mbokk mi du baax. ndax ku jàngul yaruwut du mën a tegu ci yoon te ku teguwul ci woon du am ngërëmal yàlla te ku amul ngërëmal yàlla ëllëg dundu fitna. kon looloo tax fii ci àdduna sëriñ bi nee na soo ragalee gàcceeg àdduna ak àllaaxira sëriñ bi nee na nga dem sàkku ji xam-xam. wax na ci beneen barab ne wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma hakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad haruma qaddima ila ala ibadatin taalluma. di jëf dara te xamoo la ca sariya atte bokk na ci li nga xam yàlla daf ko araamal ci bépp mukallaf. kon demal sàkku ji xam-xam yow mii nga xam ne da ngaa toll sa diggu doole. wa fil kitaabi fasalu ahla dikar boo demee ci téere bi alquran da nga ci fekk fasalu ahla dikr in kuntum la taalamuun. moo tax sëñ Musaa Ka nee na woon man ku xamul laajul ku xam xaw ma layam. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.